asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag incha allahu rabbi ma ñëw fas yéene indil leen benn secret bu am solo boo xam ne si ni si wàllu ñi nga xam ne dañuy bëgg sëy te sëy jafaleen wala nga nekk nit bëgg sëy ak moom sëy bi xaw a yéex kenn xamul la moo leen téye xamuñ ndax cat la xamuñ ndax liggéey la xamuñ ndax ay def-def la yàlla daal moo xam. waaye daal lu ci mënti am nit ki bëgg na sëy si lu gaaw a gaaw ak ki mu bëgg wala sax bu fekkee sëyut ak ki mu bëgg mu ñaan yàlla may ko mu sëy ku baax loolu moo gën a sax ni ñu koy waxee loolu sax la nit ki war a ñaan lu moo gën waaw nga yàlla may la koo xam ne ku gën si yow la ku baax la te ki nga bëgg mën naa ñàkk gën si yow mën na laa ñàkk yërëm wala nga dem ba si digg bi sëy bi di am ay jafe-jafe kon ñaanal yàlla may la ku baax rek moo ëpp solo. incha allahu rabbi tey secret boobu la leen fas yéene jox mu nekk na mbir moo xam ne yàgg nañ koo defal ay nit parce que lii mën nañ ko defal sax koo xam ne day nekk si biir néegu sëyam di si jànkonteeg ay jafe-jafe moo xam muy góor gi moo xam muy jigéen gi mbëggeel bi xaw a des wala respect bi wala yëg-yëg bi daal parce que parfois itam si wàllu sëy yëg-yëg bi itam da si xaw a joué waaw loolu nag ñu ngi koy liggéey si sortu sarxi mi alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri yusran inna ma'a usri yusran iza faragta fansab ila rabbika farghab mu ngi ànd ak lu ñuy wax fuddan lañ koy boole. loolu nag am na lu ñu ci mën a liggéey bu fekkee ne ki nga bëgg da nga koo xam am na nu ñu koy liggéey maanaam nga am koy génnal bëgg ko muy góor gi muy jigéen gi turam la ñuy jël am nuñ ko liggéey mais loolu dafa jafe expliquer waaye da leen di jox li nga xam ne général la rek comme nit ki mën koo def bindal alam nasara daal juróom ñaari yoon comme ni nga ko gisee seen écran yi alam nasara ngay bind juróom ñaari yoon boo defee ko bisimilah rahmaani rahim nga ubbi def allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim nga bind suratul sarxi mi alam nasara rek ba mu jeex nga bind ko juróom ñaari yoon mooy surat bi alam nasara soo ko bindee juróom ñaari yoon nag da nga koy def saafara comme ni nga ko gisee ni seen écran bi juróom ñaari yoon laa ko bind def ko si show bi nag tuuti ndox moo si nekk ndox mi juróomi bëri ndax da nga siy def fuddan kon ndox bi juróomi bëri léegi soo ko defee nii nag ba bind yi effacé wu mun ngaa génnee kayit yi wala nga bàyyi kayit yi noonu si biir su ko defee nga jël fuddan bi comme ni nga ko gisee may defee nii nga jël fuddan bi simee ko gis nga après nga fuddanoo ko da ngay fuddanoo moo xam muy góor gi moo xam muy jigéen gi su la neexee nga fuddan si sa loxo yëpp wala sa tànk yëpp bu la neexee nga fuddan loxo ak tànk yi wala nga fuddan sa baaraam yi benn baaraam bu la neexee bu dee góor la defal benn baaraam wala ñaari baaraam wala nga def sa baaraam yëpp en tout cas daal yéen a xam ni ngeen ko mën a defee waaye daal na nga ko fuddanoo bëgguma ku may laaj naa ma ndax mën naa ko fuddanoo fii mën naa ko def fee maanaam daal si gàttal fuddanoo ko fu mu la neex si sa loxo wala sa tànk dégg nga bu la neexee na nekk tànk yëpp wala loxo yëpp wala baaraam yëpp yow daal xoolal noo ko mën a defee rek soo ko defee incha allah rabbi balaa muy effacé wu xanaa nga ba nga nekk di dàqee waaye xam naa boo dàqeetul moom da nga gis ay kii yu bari daal incha allah mbir mu am solo yàgg nañ ko defal ay nit ñoo xam ne dañoo taxawoon si wàllu sëy waaye fi mu nekk nii daal macha allah kon def leen ko ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.